salaamaaleykum ñu ñaaw suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñu dalal suñu sëriñ Alioune Niang sëñ bi ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar. di sant ñëpp nag di siyaar ñëpp di wax wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh bi ñu ngi leen. sëñ bi dañuy ñëw tey rek kii koo xam ne nii lu mu yor mu tasaaroo même su yoroon xaalis tey nu mu bëri da koy tasaar mel ni xaalis bi da koy jàpp da koy joxe noonu rek. waaw daf see am nit ñoo xam ni li ma sama maam waxoon rek laay mosal ñëpp loxo bu bon nit dinañ ko jiin nit fekk la mu yor moo doyut ndaxte di dépensé junni sa kër te di fayeeku 2500 kookee loxo mu bënnul la mu yor moo doyut. am ñoo xam ne nag yàlla daf leen di nattoo leen muy rab bu bon gis nga rab bu bon lim leen njëkk a defloo mooy sa alal du toog. gis nga am na ñoo xam ne tey buñ dencoon sax faaw alal bi réer wala balaa ñu ko lekk faaw alal bi am ci loo xam ni moom lañ ciy génne muy ordonnance am ñoo xam ne nag dañoo lekk àq. xam nga àq. waaw àq moo gën a bon nee nañ juróom-ñaari njaalo benn àq moo ko gën a bon am na ñoo xam ne di àgg nañ ba ci juróom-ñaar téeméeri njaalo benn lekk àq moo ko gën a bon. kon àq dafa garaaw moo tax te it dafa bëri lool ci africain ci àq ngay gis ku yor ay milliards laa la waxal de. amee nit alal di ko dawloo amee nit liggéey ak nit ba noppi war koo fay nit ki sonn ci yow nga ameel ko bor bu ñàkk fayda di ko dawloo te yaa ngi am alal ju du jeex. dégg nga kooku bu demee ba ñàkk moo ko jural boppam am ñoo xam ne nag ndeysaan yàlla moo leen nattoo cap bu bon moo leen di jàpp am ñoo xam ne li leen gën a sonal mooy dañoo tàmmalul seen xol muñ. lu ñu gis te muy seen bëgg-bëgg rek ñu jënd. lu ñu bëgg mu gis muy seen bëgg-bëgg mu dem am na koo xam ne nag cat moo ko ci xiirtal. dégg nga moo waral loxoom bënnam kookee dana yomba dañ ndax cat bi bu ko bàyyee rek mu dañ am ñoo xam ne nag dañ leen a liggéey am na boo xam ne tey buñ koy liggéey dañuy dem ba ci pofton ñu dagg reen bi bind fa turam ak la muy ànd ak moo tax ku saay-saay baaxul. gisam buñ dëppee reen bi. gis nga amam gis nga ni reen bi féetee suuf noonu la amam di mel suuf rek lay jëm waaye du jëm kaw. dina am moom ay lu mu dundee wala yi waaye denc mukk ba ilaa yawmi diin borom alal moom duñ ko ci dégg. kon yàlla na ci yàlla musal mboolem jullit ak jullit yi jullit. kon moo waral saa su nekk mag ñi naan boo jullee ba pare donte benn yoon la ci bés bi na nga jàng faatiya benn nga jàng falaxi nga tëfli ko sa mbagg ndeyjoor naasi nga tëfli ko sa mbagg càmmoñ nga jàng boo noppee nga jàng tabati yadaa ñetti yoon nga tëfli ko raay ko say suufu tànk nga jug dem incha allahu rabbi ku la liggéey ci bés bi dana jëfalu muy góor di jigéen di mag di ndaw lii ku ko def képp ku la liggéey dana jëfalu dégg nga mu doon bi lu yomb lool ñëpp mën koo jëfandikoo waxoon naa fi te dinaa la fi waxaat képp koo xam ne dangaa bàyyi ba julli tàkkusaan nga wëlbateeku xam nga booy julli penku ngay féete ndax da ngay xeex doo féete penku nga wëlbateeku féete sow mooy boo féete woon nii nga wëlbateeku féete nii dégg nga boo féetee sow nga jël 41 doomu ñebbe balaa ngaa julli nga koy teg sa wet doomu ñebbe bu nekk nga jàng si tabbati yadaa abii lahab wa tabb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fii jiidihaa hablum lépp lu bon mes déggul li ma wax de fii jiidihaa hablum lépp lu bon mes mag ñi am ñu koy defee bu ñu àggee ba ci fii jiidihaa ñu ne wa yàlla bi doo yaa ma dooti yaataa laaw ma yaa ba tuutaa sax yaataa mais loolu dafa garaaw ndax ba tuuta la dafa garaaw kon yamal foofu rek waaw dégg nga su ko defee nga def ko ci ab bool def si ndox bàyyi ko mu fanaan xam nga bu xëy suba ñebbe dañuy funki ku la liggéey day funki ba dee wallaahi amul xaar ma ñëw sama xel mi yar ab jigéen moo ci dem ku ko gënoon a sonal seen famille biir ba néew mu faatu mu ñëw sama kër jooy wax ma la may wax ma ne ko ñaar laa lay xamal reyoo ko te dee gi mu dee fa la ko yàlla jaarale seere yàlla moo tax gis nga am na yoo xam ne bu amee nit ki na ca teey waaw na ca teey gis nga nit du ñëpp lañ mën a liggéey te dafay baax nga def sa yaram ba képp koo xam ne yóbbu na la sëriñ ba ne ko kii de ku ko laal yàqu waaw dafa baax si doomi aadama te yàlla moonte saar yi rek boo ci yemee alxuraan bi boo ci yemee sa lépp faju xanaa kay xam ak ñàkk xam rek a ci am waaye alxuraan lépp a ngi ci waaw
mbirum cat moom xam naa ne beneen émission yi di ñëw foog ñu jaar ci waxtaan ci lu bëri ndax ñi dañ koy soxla trop ndax cat sonn na nit ñi beneen bi nga xam ne bëgg nañ ko tëjee rek koo xam ne waxtaan naa ni ci ay projet ba xam ne dem nañ ba juba dernier moment muy tas ak loo yaakaar rek daanaka doo ci jot day tas lan moo koy def ak lan nga seen ñoo ñëpp li leen jilif seen kilifa tey ji si yaakaar bu tas ak waxtaan projet mu bëtt mën nañ ne cat la mooy seen kilifa mooy ndoxum siti ma waaw ndax la muy yàq si ay nit ñoo xam ne waroon nañ jëflante dafa bari kon nit ki nga xam ne yàlla daf ko nattoo tey ji ay mbiram mu dem ba waxtaan seen nit ni mu ko waxtaanee nit bu ko mënee na ko nëbbu ba ku dul moom bu mu ko xam waaw yenn projet yi bu ko nit sax di xam bu mu bëri na nga ko xamal koo xam ne day téye secret ndax am na ñoo xam ne tey da nga leen di wax dara keneen ñëw ñu ne diw de waxoon na ma lii waaye bul ko wax keneen ni def noonu affaire yi siiw te am na ñoo xam ne seen biir bëggul siiw surtout ñi nga xam ne seen biddéew dafa taxaw maa iyu bëggul siiw gis nga ñaari biddéew yi lii di maa iyu bëggul siiw naar yu bëggul siiw si olof mooy ndox ak safara ñaan ñooñu bëgguñ siiw suufa leen gën a mën a dékku mbir mu siiw ngelaw moo leen gën a mën a dékku mbir mu siiw waaye gis nga safara ak ndox ñi ko seen biddéew doon ku leen xamal seen mbir yàqu na tey buñ doon dugg si projet waxtaan seen nit bañ ne waaw suba mu ñetti nit xam ko loolee yàqu na jaratu sax ñu ci bàyyi seen xel kon ñu baree ba am ñoo xam nag ñooy doon catu seen bopp waaw moo tax yàlla nañu yàlla musal ci nit kuy baaxut dégg nga te it yàlla nañu yàlla musal ci nit koo xam ne say secret doo ko téye dégg nga waaw yooyu baaxut di denc say secret boo waxee nit projet boo waxee nangam ak nangam nga koy denc daf ciy baax loolu dégg nga waaw waaye nag dina am lu ma la may gis nga Faatiha ku ko fexe nga bind ko juróom-ñaari yoon ci bésu altine na nga koy bind ci guddi altine gi bésu alxamis astafurlah ci guddi alxamis gi nga boole ko dàkkaande we rek nga diw ko sa loxo yi nga bàyyi ko ba mu wow xam nga danaan kàdd incha allahu rabbi lu duggati sa loxo di nga ko téye te dana la jariñ dégg nga loolu loxo bu bëtt daf koy dinde ba mu jeex tàkk si nit ki dégg nga lii dinaa ko may borom loxo yu bëtt yi ba noppi te bëgg nag na mu bëttee mooy ki nga xam ne dafa taal li bëgg di maye saa su ne na bind na fexe mu xool ku ko mën a bindal xaw na bëri waaye boo taxawee da nga ko bindulu in taf tiqon faxat jaakum fatku in taf tiqon faxat jaakum fatku ngay fexe ku la ko bindal 77 mu jàpp kënzul maal loolu kënzul maal mooy trésor gis nga nit ku ko bind in taf tiqon faxat jaakum fatku sangu ci ba noppi di ci raay loxoom heure bu xëyee def si parfum bu neex dana ubbeeku ba noppi lu mu am dana ko bokk nit ñi te lu mu am balaa moo jeex leneen ñëw dana mel ni ku yor alal trésor rek xam ne day may ku nekk rek terewul ci tey ñëw loolu ubbeeku gu foor la te loo joxe dana ñëwaat incha allah ok jërëjëf sëñ bi mooy li ma doon wax beneen émission incha allah dina ñëw ci cat dina ñëw tamit si ndoxum siti ndax question yi bëri na ci trop mu nekkoon seen émission waxtaan si xam-xam ñu doon dalal ba tey sëriñ Aliou Niang adresse bi mu ngi nekk benn braak soo ñëwee ba foofu rek incha allah soo wootee ci numéro yi ma lay jox di ñu jot muy 77 853 67 95 beneen bi di 78 287 25 44 ñu leen di ñaan da ngeen abonné si suñu site web bi muy waxtaan si xam-xam di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission